fulla am leen fayda waaw jigéen na la dëggal bu ko mënul déglu nga delloo ko ndayam ak baayam wala bàyyi jigéen di ko toppat góor yi ñàkk fayda rek ñoo koy def ñu ngi leen di jaar dugalal leen vidéo bi rek pour sensibiliser les hommes parce que si bëri ñoom ñooy am problème góor ñaa ngi maltraité jigéen ñi mais c'est peu jigéen ñi ñoo soyeetul la donc prenez le temps de Naby Vision bien vérifier bien voir jigéen ñi ngeen di takk parce que boo xasee ba takk nga seelu ko takk tasu ko oui te booy takk lu xool ku rafet nii rek wala ku xees wala ku ñuul wala ku jongoma wala ku wan wala nii rek nga ñëw takk te déedéet demal bu doxantu ba ci ndey ja waxtaan ak ndey ji xool capacité ndey ji xool ndey ji ban genre ndey la xool parcours ndey ji fu mu jaar mu doog a takk doomam lu ci bëri doom ja ndey ja la wolof bi nee na doom ja ndey ja kuñ ko wax nga mer sa ndey jubul waaye nag ñi baax ñi ngi baax ba léegi te ñiy baax pour nga xam ñan ñoo baax il faut nga vérifier xool leen kon lu yàlla boole nit nga dem ba takk boo xoolee loolu yëpp ba takk teew loolu ci doo ko bàyyi ci lu ko neex jigéen da nga koy yar jigéen da nga koy limité jigéen da nga koy conditionné ci lu neex yàlla ci lu dëgg na la topp na la déggal foo ko yem loo def fa war a yem dee t'es un bon mari responsable ku koy woo da nga ko war a xam ku muy audiental da nga ko war a xam fu muy dem da nga ko war a xam fu muy dugg da nga ko war a xam fu muy génn da nga ko war a xam jigéen nag boo koy contrôler ku la woo mu mer koy audio mu mer fooy dem mu mer yéex ngaa ñëw mu mer c'est parce que dafa jugut te parewul pour sëy te ku pare pour sëy nag luñ la dégg ci corriger loo dégg ci jëkkër ju lay corriger daf la war a def plaisir ah kii kat tax bu may corriger am na fu ma teg xam nga ku la faalewul moo la faalewul ku la toppatoowul faalewul xamul ci li ngay dugg xamul ci li ngay génn di daw te poser la question kii est-ce que am na fu ma teg léegi ku laan la defal lii ak kii kan la lii lan la c'est parce que dafa am fu mu la teg léegi daal da ngeen bëgg daal li sëy ñu may leen jàmm rek ngeen def lu leen neex non faut pas compter sur un homme responsable si loolu bu faut pas compter sur un homme responsable jigéen day am kilifa di déggal jëkkëram góor ñi tamit man du ma leen wax du bari de parce que man góor du ma la jox tort parfois am na ñu si am tort nag am na ñoo xam ne vraiment dañuy tooñ daal laa wax am na ñoo xam ne dañuy tooñ mais nag bariwut ku bàyyi ñëpp dox bàyyi buntu kër yëpp romb fa ñëw ba seen kër na fa ñoom mu dugg wax ak yow takk la yóbbu la këram ngeen commencé di am ay ñol-ñol waaye xoolal sa comportement waaye yow tamit takk loo ko mën a takk nit du la jël si ba pare bëgg la ñëw di la bañ sa jikko la bañ changer sa jikko boo bëggee nekk ak sa jëkkër. mais j'ai l'expérience man am naa expérience bi ñu bëri am nañ expérience bi dañuy waxtaan ak dañuy waxtaan on se connecte dañuy waxtaan di xam ku nekk si situation am na góor yu bëri ñoom ñoo nekk si place yu jigéen am na góor yu bëri ñoom ñooy sëy seen jabar bu ne benn seen jabar na ñaar ñu ne benn seen jabar na ñaaraat góor gi day noppi non jigéen da nga koy xamal boppam ne moom moo war a soumettre moom mooy koo xam ne nii da nga war a wax mu noppi parce que yaay boroom këram waaye déedéet nekk góor nekk place jigéen loolu ban góor la un mari femme éviter de se marier avec des femmes maris moom mooy jigéen ñi ñoo bëgg a nekk place góor déedéet bon responsable nag d'accord loolu jigéen ba am góor ba am fulla ak fayda du nangu loolu éviter cela am leen fulla am leen fayda waaw jigéen na la dëggal bu ko mënul déglu nga delloo ko ndayam ak baayam wala bàyyi jigéen di ko toppat góor yi ñàkk fayda rek ñoo koy def jigéen ñi bëri fi dafa xus bëgg sëy ba bëgg a dee ay xale yu ndaw ak yëpp ngay bàyyi jigéen di ci toppat ñàkk fayda ak fula
ranger ko nële ranger sax day mel ni mën nga ko keet tu l'oublies bu mu bokk sax say programme c'est un conseil que je donne aux hommes waaye am leen fulla ak fayda. asalaamaaleykum. vidéo policier bi nag dafa def viral mais li ma ci gën a naqari ma gis ay góor yoo xam ne dañuy génn di ko attaqué mais boo yéen a ñàkk jom. Naby Vision. kii wax loo xam li mu wax ni daanaka alxuraan la li mu wax lépp c'est presque alxuraan la alxuraan sax am na foo xam ne nee na mën nga faa dóor sa jabar mais nag da ngeen def la part des choses moom xam nga ñu lay waxal góor yi lay waxal góor ñi maanaam kilifa yi lay waxal ñi nga xamante ni dañoo am ay seen soxna matale di def lu leen war ci ñoom dëkkal dëkkoo wodd ko ñooñu lay waxal ñooñu seen jabar daf leen war a déggal bu ñu leen mënee déggal ñu déggal leen continuer say bu ñu ko mënul déggal ñu def leneen waxul ak ñi nga xamante ni seen jabar day indi fukk ñu indi fukk kii waxul ak ñooñu ku ci nekk nag da ngay xam sa bopp yow mi nga xamante ni yow sa jabar day indi fukk nga indi fukk bu la neexee nga ubbi TikTok naan ko non nii naa kooku waxul ak yow kii xamal nga lay waxal même bu fekkee da ngay góorgóorlu di taaba di ñafe ngay def li la war a def nga koy def yàlla di la dimbali li ci sa ñaq bi nga am nga ciy yor sa njaboot sa kemtalaayu kàttan kooku ñooñu lay waxal waxul ak ñi nga xamante ni tey dañuy bàyyi seen jabar di indi ñu fukk di jaay di kurti def la neex di indi fukk ñu indi fukk ñooñu yéen amu leen ñooñu waxul ak ñoom moom waxul ak ñoom moom mooy ñi muy waxal mooy ñi nga xam ne dañoo respecté sartu sëy ci góor bi respecté sartu sëy góor bi nga xamante ni yàlla dimbali na ko mu respecté sartu sëy yi kii ñooñu lay waxal mais waxul ak ki nga xamante ni tey maa ngi gis ay góor di def ay vidéo di ko attaqué naan ko non di ko tontu mais gars yi waxul ak yéen de kii am na ñu muy waxal xam nga ñu muy waxal mooy góor yàlla yi lay waxal góor yi nga xamante ni dañuy xëy di kurti di ñafe pour seen njaboot jëm kanam am cër am loolu ñooñu lay waxal. parce que tey jii dañ ANSD nee na 435 divorce moo am par jour te divorce yu ci bëri boo xoolee bi ci biir da nga gis ñoo xamante ni amuñ manqué wuñu dara mais ce sont des gens qui ne veulent pas ay jigéen ñoo xam ne bëgguñu sëy te pourtant manqué wuñu dara seen kër lépp fa mais ñoom ñoo bëgg a tas seen ñooñu góor ñi nag duñ ko nangu il a raison wesh. bal ba tàkkaana déglu. jigéen na la déggal bu ko mënul dégloo nga delloo ko ndayam ak baayam ngeen ñi bëri fi dafa xus bëgg sëy ba bëgg a dee ay xale yi. ñun ñëpp ñoo gis vidéo policier bi mu viral doon ay kaddu yu déggu nag doon ay kaddu yu wér dañoo gis féministes yi xaw ma ay féministes lañu dañoo génne di attaqué policier bi ñu ne policier bi dafa considéré violation verbale du dëgg policier bi lu mu wax dëgg la jigéen na la déggal jigéen kat boo ko takkee mu doon sa jabar dangaa war a xam fan lay dem kan lay waxal toogal mu toog bàyyil mu bàyyi jàppal mu jàpp loolu mooy dëgg waxul ngeen dóor waxul ngeen saaga na la déggal bu ne mënul déggal nga delloo ko ndeem ak baayam lii olof bu leer nañu la man ab pël laa déggum olof te kii lu wax ni olof bu leer nañu la waxul bu la déggalul nga dóor ko waxul bu la déggalul nga saaga ko waxul bu la déggalul ngeen nekk di xeex bu la déggalul nga delloo ko ndeem ak baayam te muy dëgg xale yi jigéen ñi ñu ngi fi fees dëkk bi dell bëgg sëy loolu mooy dëgg lu ma wax ni dëgg bu weer nañ la wax jëkkër ju baax ku mel ni man ku ko am boo ma xale yi ne ma taraw lii ànd ak man dem barke Sëriñ Bamba lu mu wax ni dëgg policier bi waxul dóor leen waxul xeex leen sëy du guerre sëy du guerre ñun ñëpp xam na ne sëy du guerre ay jigéen dañ koy nabbi xanaa góor bëggul nabbi partagé yéen pour yéen rek yéen a bëgg lu baax man bëgg naa ko mu nabbi barke Sëriñ Bamba bëgg naa nabbi ma dégg benn mère bu kooba mu ne moom bépp nit ku baax jigéen a la jur wax nga dëgg yaay boy mais da nga am loo fàtte du jigéen kasey jur góor dafay dem ay doole moom tamit da ngaa mos a gis jigéen bu jur te góor jaaru fa jëlal naa suñu yaay Mariam kooku jëlal naa ko loolu kéemtaan yàlla la mais jigéen bu jur nit ku baax dëgg la mais góor moo def doolam maa la ko wax ñàkk na de sama yoon dëgg ko ci partagé kon ngeen xam ni policier bi lu mu wax ni day yedd te day yeete ma dégg ñeneen ñi jéem a diaboliser ni ne waaw ñii ñooy suñu am di tuñuy dëkk c'est-à-dire da ngaa xam vidéo bi ban circonstance la est-ce que yow leer na ni nekkul jëkkër ak jabar ñoo am problème mu nekk di régler seen situation leer na la est-ce que leeru la mun na nekk jëkkër ak jabar ñoo am problème mu nekk di régler seen problème sëy du guerre kii lu mu wax nii dëgg bu leer nañ la man de bu dee damay takk jabar du ma la contrôler du ma xam fan nga jëm kan ngay waxal fooy toog fooy nekk c'est-à-dire bu dee du ma ko xam lan laa lay doyee bu dee man damay takk jabar du ma dëggal lan laa koy doyee waxul dóor leen waxul saaga leen waxul xeex leen waxul xuloo leen jigéen na la déggal su la mënul déggal nga delloo ko ndéem ak baayam xale jigéen yi ñu ngi si dëkk bi fees fa dell jëkkër bu baax la ñuy xaar ko mel ni man moo tax man su ma la takkee boo ma téewul nabbi woo ma xale jigéen yi jël ma ne ma ci taraw liis ànd ak man dem policier bi lu wax dëgg la ñun góor yi yëpp ak jigéen yu baax yëpp policier bi la ñu àndal
kooba yi bu leen déglu féministes yi bu leen déglu xaw ma ay féministes lañu xaw ma ay féministes lañu sama yoon nekku ci partager. dafa am vidéo bu ñuy gis muy circuler ci internet bi benn policier la bu génn mu ni góor da ngaa war a yar sa soxna da laa war a dëggal jigéen da ngaa war a bootu topp ci ginnaaw góor toppatoo sa sëy bu waxee nga bañ cee teg baat mais loolu kay mooy dëgg ma gis ñenn ci jigéen ñi mooy féministes yi jóg naan dañ koy pelenteeg ñenn jigéen ñi amul bopp dama ne kii waxi yàlla la wax yéen féministes yi da ngeen a war a yem te bàyyi jigéen ñi ñu sëy seeni sëy. Naby Vision. bu fekkee dañ ñenn ci yéen dañoo sëy ba tas nañ dem toogi te yem jigéen bu sëyee ba tas day bëgg moroom wala jigéen bu sëyul day bëgg moroom yéen ñu ne ci seen biiru néegu sëy am leen fulla góor yombul jëkkër ju baax yombul surtout jàmbaaru bi yàlla boo xam ne day xëy fajar teel takk saagam boot saagam dugg ci tata yi dugg ci kaar yi dugg ci moto yi di wut lum la jox ak sa njaboot xam nga ni kooku yërëm na la waay suñu jógee naan droit de la femme ak droit de la nangam sa jëkkër bu la fontoo na nga ko pelenteeg na nga ko yóbbu tribunal ak ngeen yéeg ak mu wàcc dama ne sëy jaamu yàlla képp ko tas sëy sawara nga jëm direct ci lu dul raison wóor ni yàlla mais yàlla kay moo ne ar rijaalu qawwaamuuna alal nisaa yàlla mu ne góor moo supérieur jigéen loolu mënoo leen koo dindi boo leen ko bañee da ngeen di dee dama ne Adama ak Awa keroog bi leen yàlla bindee waxul ak Awa de Adama la amal affaire Adama la jiital yaa Adama la wax uskun anta dëkkal yow Adama ak mu soog cee teg Awa jigéen da ngay bootu bi jamono di baax da ngay bootu xool leen tamit beneen ak yent bi sallallahu alayhi wasallam keroog bi ko soxna yi naroon a indil jafe-jafe yàlla da leen ne yam leen benn baata fi ne te Muhammad sallallahu alayhi wasallam moo ko yor boo leen fi nekk di jaay ay lu amul kenn ku ne da lay yeewi sa kër ngay toogi ci la gaa yi yem mu ni képp koo xam ne yàlla ak yent bi moo la fi indi nga toog ku fi affaire aduna indi ay taar nga dem ñibbi sa kër baay yeewi nañ la yéen féministes yi lan la yéen fatt ngeen ñu waay da ngeen a war a yem te boo leen di def seen i mbir ngeen dem ca àll ba leen jigéen ñi ñu sëy seen i sëy yu bëri yéen a ko tas di gëmloo jigéen da ngaa war a am liberté da ngaa war sa jëkkër warulaa yeb warulaa nangam moo taxit looy gis wër di jooy rek fu ne di ngeen fa wër di jooy waaw ay dañ maa trahir rek dañ maa nangam su yaakaarul moonu ndax kii dana ma wàcc ni dem tekki keneen jigéen da ngay doon jigéen sunu yaay yi ba jamono di baax dañoo bootu ci sunu ginnaaw bàyyi dem leen ngeen sëyi bàyyi leen xale yi ñu sëy seen i sëy waaw jigéen da ngaa war a am liberté ak da ngaa war a am nàmmang tubaab yi xam nañu tubaab yi jéem a jaayloo jigéen liberté demal France ak wala nga dem feneen ak feneen ñu ngay bëgg a dee ndax lan problème mu jigéen yàlla li mu wax du deñ jigéen da ngay bootu réglé leen te ngeen yem wóor na sunu borom. te waroon ko mën a def délit daanal diisal daan yi instruction yi gaaw ñu xam ndax kii moo def wala defut bu defee ñu mën koo daan bu defut ñu bàyyi ko lu jug ñu doon ko criminalisé ma gisaat ay féministe ak yenn góor yu ñàkk fayda comme ña taxawoon ci loi criminalisation viol ba ñëwaat taxaw fii bëgg sacrifier police bi li mu wax xalaatam la am na ñuy xalaat noonu violation wóotuwut violation ku wax dafa woote violation ci vidéo bi waxu dëgg li ci ma ci gën a métti nag mooy sunu làkk bi nga xamante ñenn ci waa réew mi dañ koy làkk muy olof te ëpp fi ak yeneen làkk yu mel ni moom ñu bëgg saa yoon ko waxee ñu ne saaga nan loolu lan war a fexeel décomplexe ñun ñëpp ñu kaas ko jigéen boo ko yoree déggal la nit boo nekkee moom mënoo nekk moom delloo ko ndeyam ak baayam bu noon nga delloo ko papaam ak mamaam kenn doon daa def violation verbale mun leen nag suñu langue nationale bi wala suñu langue wolof wii saa yu ji nit waxee ngeen daa woote fitna wala dafa saaga yéen bu yàggee ñun ngeen saaga am na loo xam ne jaarul nañ ko bàyyi làkk bi làkk bu riis la jigéen boo ko yoree déggalu la nga delloo ko ndeyam ak baayam moo ëpp jàmm fop nit bu ngeen nekkee mënu leen a nekk da ngeen a tàqali ko loolu la lislaam lii mu wax ni loolu la lislaam santaane ndax jigéen kenn du ko for ci mbedd dan la koy may ndey la koy may wala baay ndey ak baay la koy may buñ la ko may ñoo délégué ka la koy may loolu la lislaam santaane bu ngeen dee mun leen a nekk da nga koy wàcc mu dellu ca ndeyam ak baayam lu wér la wax bul dóor bul saaga bul xuloo bul def lenn naafiq nag moo bari ci réew mi ak suñu làkk bii ñu bëgg a jël bëgg ko maam def noo xam ni saa ko waxee ñu ne da ngaa saaga wala da ngaa dépassé wala da ngay woote fitna am na loo xam ne jaarul nit ñëpp dañ ko war a xeex waaw boo yoree jigéen mu déglu la nga delloo ko ndeyam ak baayam loo wax dëgg yàlla kay même bu jigéen bu nekkee ci góor mun da nekk ak moom day dellu ci ndeyam ak baayam
kenn ku ne dem ci jàmm ak salaam loolu mooy àdduna pourquoi ñu bëggoon nekk fii si bëggoo sacrifier naan ay dama ne nan bàyyi naa feq gii waaw li war na xalaatam la amaana man mën na ma xalaata naneen keneen mën naa xalaata naneen parce que xalaatam la waaye li mu ci dëkkaru mooy daa saaga wala day voté violation verbale wala nangam ak nangam wala ñu jël suñu làkk bi bu ko def nag làkku saaga wala lu waay wax ñoo daa saaga lu waay wax ñoo daa dépassé loolu moom moo dul yoon. même boo amul jëkkër sax da ngay am kilifa waxantuma laa nag boo amee jëkkër te góor dafay bëgg nga koy déggal waaw góor loolu la ko yàlla defal moom mooy kilifa bi loolu la ko yàlla defal bu la nee bul dem nga ne ko toog naa bu la nee noppil nga ne ko noppi naa ak lu mu métti métti nga am lu la métti après nga gérer kook moom ndax ñun yàlla may nañu doole boo xam ne force boo xam ne non mën nga am li nga bëgg sa jëkkër te du xëtt te du pànk man dama pànk baron mais dama jël sama pànk rangé xam ne sëy ak pànk àndul boo bëggee tëye sa jëkkër mu bëgg la ba du la gëmee da ngay nangu di wan na baat lu mu métti après looy réglé ak moom nga réglé ko ak moom am na nag nooy xoolee sa jëkkër jàkk day xam ne yow am nga lu la métti day bàyyi ndax fexeel ba sa jëkkër xoolal nga xam ko fexeel ba nga xam sa jëkkër moom it mu xam la ba mu xam li lay métti